Amis chers fidèles internautes yu Buzz SN TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar encore une fois di leen dalal jàmm fii ci biir Buzz SN comme ni ñu koy defee rek suñu ay différents émissions tey nag ñu dalal koo xam ni kenn dootu ko présenté Sénégal muy sëñ Nark Badar di sëriñ boo xamante ni maanaam ci wàllu ñaan ci wàllu jafe-jafe doomu aadama rek ci lay dox tey nag moom la ñu dalal fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni rek noonu lay ñaane ñu ngi lay nuyu sëñ bi di la ziar di am mbégte jàkkaarloo ak yow bàyyi la nga nuyoog ñuy seetaan à travers Buzz SN TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. amantani min darril xannaasi wal jinni wala hidaama xawanaasi soxna Bintu maa ngi lay nuyu. te di la ñaanal jàmm di ko ñaanal réew mi di Sénégal te di ko sàkku ci yéen bismillah. waaw ginnaaw bi nga nuyoog sëñ Nark Badar comme ni nga ko waxee tout à l'heure ci soxla jaam ñi rek ci ngay dox bëggoon naa xam rek maanaam yan façon seet ngay seet yow. waaw soxna Bintu seet nag dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la waaye nag dafa doon loo xamante ni dafa nur lu yomb lool te jafe ndaxte li may faral di wax rek réew mi ñu nekk di Sénégal bari na sëriñ su fi nekk di ñaan yàlla waaye maanaam li may faral di wax ab sëriñ dana mën a ñaan lool te du mën a seet. dëgg la ab sëriñ dana mën a seet lool te du mën a ñaan. seet nag moo nekk li nga xamante ne mooy buntum ñaan. ndaxte da di doomu aadama bi bala ngay mën a xam dara ci mbiri boppam ci li nga xamante ne dund na ko ba wees ko ak li ci kanamam seet moo la ko mën a xamal. dëgg la kon da ngay xamee ni maanaam seet doon na loo xamante ne mënut a ñàkk. seet nag bari na ay yoon ndaxte am na ñoo xamante ne ni seet ci ndox ñii di seet ci kurus ñii di seet ci pitaaw ñii di seet ci ndox ñii di seet ci leneen waaye seet gi nga xamante ni dama koy def muy baatub la yastaxlifannahum na bari na sëriñ su koy liggéey ci wàllum seet waaye la yastaxlifannahum bu fekkente ni da nga cee bëgg a liggéey lu jëm ci mbirum seet xam mbiru doomu aadama bi lépp loo xamante dund na ko ba wees ko ak li ci kanamam faw nga liggéey la yastaxlifannahum ba rawaxaan ba nangu la lees téléphone boo ko liggéey ba rawaxaan bi nangul la mooy tax nit ki doomu aadama bu ñëwee ci yow nga mën a xam li nga xamante ni dund na ko ci àddinaam ci loo xamante ni bànneex la wala naqar wala lu mën doon nga xam ko li ci kanam lépp bànneex wala naqaram lu mën doon aw yoonam nga mën koo xam mu leer nañ du ci bàyyi dara waaye nag maanaam loolu yi dafa am la ko gën a matalee muy seet ak listixaar dafa am ba tey listixaar ak listixaar rawxaan yu bokk da ñetti mbir seet listixaar rawxaan yu waaye ñaari yi dafa am lu ko ëpp doole muy seet ak listixaar rawxaan yu dafa ëpp doole ñaari yi ma wax listixaar rawxaan yu rek moom nga mën a téye liggéey ko doomu aadama ñëw toog ci yow fii soxna Bintu ma mën a jàkkaarloo yow mën a xam mboolem loo xamante ni dund nga ko ba weesu ko ak li ci sa kanam lépp lenn loo xamante ni listixaar rawxaan yu da koy bàyyi ci mbirum doomu aadama amul des fois nit ñëw ma di ko seetal dama koy seetal ba fi mu toog dafay toog di fa tuur ay xéwal di jooy ngir maanaam seet gi leer gi mu leer lenn du ko bàyyi ndaxte seet dafa am solo maam doomu aadama bi nga mën koo wax avenir am li nga xamante ni daf koy gàllankoor ci kanamam ak li nga xamante ni daf koy jariñ mu xam ko nga seetal nit ki mën a xam lan mooy rawxaanam seetal nit ki mën a xam lan mooy bisam seetal nit ki ba mën a xam lan mooy bidiwam seetal nit ki ba mën a xam lan mooy bis bi nga xamante ne maam tey jii nii mooy bisam lépp lu muy def ci wàllum sarax lépp lu muy lijjanti ci wàllum papier wala dara wala muy taxawal kër wala muy takk soxna wala yu mel noonu mu def ko ci bis boobu dafa am doole nit ku nekk am nga bis léegi nag maam bis boobu dafa am importance ci mbirum doomu aadama bi nit ki xam bisam di dox ci bis boobu lépp lu muy def mu koy def ci bis boobu maanaam day gën a jàpp ni ay mbiram day gën a maam mbiram ci lay ëpp doole ci lépp lu muy dugg ndax da nga xam sa bis di ca def sa sarax maam dana tax saw yoon lépp leer dana tax maam lépp luy ñëw ci yow ci gàllankoor maam loolu sarax boobu da koy fànq ca bis boobee baneen ba ci topp maam doomu aadama bi dafa jaadu mu xam la mooy bidiwam ndaxte loolu dafa am doole ci mbirum doomu aadama ndaxte nit ku nekk am nga bidiw boo xam dafa dëppoo sa mbir bidiw yi nag maam dañoo wuute ndax am na ci doomu aadama yoo xam ne seen bidiw dafay leer nañ am ñoo xam seen bidiw dafay dugg doom rek maam genn wàll gi lay leer genn wàll gi lëndëm am ñoo xamante ne seen bidiw dafay lëndëm karis lenn lu ci nekk am na jeexital ju muy def ci dund doomu aadama nit ki nag loolu mu xam ko dafa am solo lool ca dundam ndax dana xam maanaam yenn sarax la war a mën a génne ngir maanaam aw yoonam gën a gaaw yan sarax la mën a génne ngir buntu wërsëgam mën a tijjee ko bu baax a baax yan sarax la war a mën a génne ba maanaam fi mu teg bëtam bi bëgg faa yegg ci àddina loolu yomb loolu nag dara mënu la ko xam lu dul seet ak listixaar rawxaan yi ñaar yi faaw nga boole ko waaw soxna Bintu bisimilah ñu jàll ci leneen. d'accord yaa ko wax léegi nii faaw balaa ngaa liggéey nit faaw nga xam ay mbiram naka la demee. da ngay liggéeyal nit ci wàllum papier pour maanaam lijjanti ko pour dem bitim réew. soxna Bintu mbirum papier moom
maanaam dama naan man maay le seul marabout boo xamante ni li ma ci def fii ci Sénégal amul benn sëriñ boo xamante ni mi ngi ko ci def ci wàllum papier ndaxte maanaam doomu aadama joo xamante ni dafa nekk fii ci réew mi. maanaam jàpp di lijjanti ay kayit jàpp 1 mois ba 2 mois ba 3 mois ba 4 ba 5 ba 6 muy lijjanti ay kayit mu ta ticc kayit du sotti. boo dikkee ci man ñeenti fan li ma ciy liggéey bu ma ko ci liggéey ci kàttanu yàlla nga jot say kayit. ñeenti fan laa la may. passeport beeg visa bi yëpp nga jot ci kàttanu yàlla. mbirum kayit moom dama naan dañ ma ko bàyyee ndax li ma ciy def amul benn sëriñ boo xam ne mi ngi koy def fii ci Sénégal. bu fekkente ni maam ñi nga xamante dañoo nekk France wala Italie wala fu mu mën di doon bëgg mbirum papier mu jafe leen lool ñëwal ci sëriñ Nark Badar li ma ciy liggéey bu ma ko ci liggéey riyaada bi ñetti fan laa koy def riyaada bi ma dee ñeenti fan nga jot ci say kayit. bu fekkente ne ñi nga xamante dañoo nekk maanaam Amérique bëgg wàllum kayit wàllum lu mel ni green card mu jafe leen lool ñoom it ci kàttanu yàlla maam képp ku ci jëflante ma ci wàllum kayit ma liggéey la riyaada bi nga xamante ni moom laay liggéey génne sarax bi nga xamante moo nekk saraxu picc bi ñeenti fan nga jot say kayit maanaam kayitu réew ma ci boppam moom nga am maanaam soxna bi boo bëggee dégg-dëgg wàllum papier li ma ci def fii ci réew mi amul benn sëriñ boo xam ne ñu ko ci def ndax dama ko man ndaxte ismulaay ahsam bi nga xamante ni maanaam moom ngay liggéey ci lu jëm ci wàllum papier nga xamante ni maam doomu aadama joo xamante day lijjante kii mu jafe loolu te tëccin du sotti nga liggéey ismulaay ahsam bi def ko riyaada ñetti fan génne saraxu picc bi kooku yaakaar naa ay kayit du ko téye kayit réew ma ci bopp maanaam moo lay yomb ci kàttanu yàlla. jërëjëf am na solo ni nga koy lijjantee bitim réew ni nga koy lijjantee itam ñi nekk fii. maanaam ni ma koy lijjantee ñi nga xamante dañoo nekk bitim réew. noonu laa koy lijjantee ñi nga xamante dañoo nekk fii ci réew mi. bëgg a dem. d'accord fan yee ci ginnaaw maanaam am na fi ñeenti soxna yoo xamante ni dañ maa boole woon ak ñoom. ci wàllum kayit fii ni la nekk ci Sénégal ci réew mi. maanaam yàgg nañoo bëgg wàllum kayit wàllum papier mu jafe leen lool fu ne dem nañ fa nag. lu nekk daj nañ ko lu nekk weexal nañ ko ci sëriñ mu jafe leen lool keroog bi ma boole ak ñoom. bi ñu seqee liggéey ma defee leen riyaada bi ñetti fan ñeenti fan laa leen wax riyaada bu jeexee ñetti fan riyaada bi mooy jiitu riyaada bu jeexee ñeenti fan nga jot say kayit barke Seexul Xaddim ñeenti fan yooyu ba keroog ba ñuy dikkat passeport bi ak visa bi yëpp da nga koy indi ma sëñ bi kat maanaam dañu ñaanal yoon yi faaw nga limul ma ko. maa leen mu ngi noonu maanaam ñaan dafa nekk loo xamante ni maanaam lu am la doomu aadama loo xamul da nga naan xamuma loo mun nga ni munuma. waaye ñaan moom dafa nekk loo xamante ni maam li nga xamante ni ëtti xam-xam yi nga xamante ni mag nga fa bàyyi ba léegi fayul. yaa ngi dégg baax. waaw kon ñaan dafa nekk loo xamante ni maam mënut a ñàkk ci mbirum doomu aadama bi. dëgg la suñu borom ci bopp moo ko diglee. bisimilah. jërëjëf ñu jàll ci beneen question bi muy wàllum noot ñu bëri bu ñu ko déggee dañuy yaakaar ne noot lu bon la lan nga ñu ci mën a leeral ci loolu ndax danga koy ñaan. waaw laaj nga ma lu am solo muy mbirum nopp bari na ci doomu aadama yoo xamante ni maam boo déggee da ngay dégg ñaam man de du ma nopp sama soxna. te xamuñu nopp nekk na loo xamante ni lu am solo la lu baax lool nekk lu bon. lu baax lool la. ndax ab say jaamu yàlla la. da ngaa takk sa soxna ci farata si yàlla sunna su Muhammad nga xëy ngir am ay jafe-jafe te jafe-jafe xamoo lu ko waral lu ci nekk mën na caa laxasu tey jii sëy bu mettee lool sëy bu bari ay yëngu-yëngu bari coow lool lenn mënu koo defar lu ñaan yàlla. nga aw ci yoon yi nga xamante ni moom lay liggéey ci wàllu nopp. doomu aadama bi nga xamante ni soxnaam da ko wan ginnaaw wala jëkkëram wan ko ginnaaw wala ab gorom wan ko ginnaaw wala ay rekk ci jëkkëram ab sëyam neexul muy jooy guddi jooy bëccëg. am nañ ci luñ ci liggéey ci wàllu nopp loo xam bu ñu ko ci liggéey ci kàttanu yàlla ab sëyam day neex jàmm lay am digganteem ak jëkkëram jàmm lay am digganteem ak ay gorom jàmm lay am digganteem ak rekk jëkkëram. kon naka ngay xam ne loolu yi jàmm yàlla la ndax sëy bi nga xamante dafa yëngu bari coow lool nga ñaan ci yàlla ba seen xol yee nekk benn. nga ñaan ci yàlla ba seen rawaxaan yi nekk benn. loolu yaakaar naa amul jenn xibaadaat ju ko féete kaw jenn jaamu yàlla ju ko féete kaw amul. man nag nopp li ma ciy def. maam daanaka sax. yenn yi du wax dafa jafe maam wax ci sa bopp dafa jafe waaye képp ku ma ci jëflanteel ci mbirum nopp moo tax ne maam mbirum nopp képp ku ma ci liggéeyal danaa topp gëstu ba xam maanaam kii ngay nopp da nga koo bëgg a caaxaane wala da nga cee bëgg jaamu yàlla bu fekkente ne nga cee bëgg a jaamu yàlla dama jaral lu ne ngir sëy boobu taxaw bu fekkee na nga ko bëgg a caaxaane dara àdduna jërlu ma di ci liggéey lenn lu ca nekk dama koy xam gis nga ab sëriñ maanaam dafa war a xàmme ñaari ñii ki jóg maanaam ngir yëkkati maanaam alalam ñëw ci yow di la dis aajo ngir maanaam yëfi caaxaan ndaxte day am ñoo xamante ne dikk ci yow bëgg nga nooba leen xale bu jigéen mu topp leen fépp fu nekk xale bu jigéen fekk leen fa ñu koy caaxaane duñ ko mos a takk
ba ilaa yawmi diin. doo ko def boobu bàkkaar du ma ko def mukk ndaxte am naa lu may rus am naa lu may jom sama diggante sama borom. waaye bu fekkente ni jaamu yàlla rek moo la yëkkati boo dikkee ci kàttanu yàlla léegi ma liggéey ko. ak ku mën doon waaye nag ni may jàppee soxna yi jigéen ñi. noonu nii laay jàppee góor ñi. góor goo xam ne na ngaa dëgër bopp. wan sa soxna maanaam ginnaaw lépp lu la sa soxna laaj nga lànkin doo ko jox te am ko di ko jox ñeneen. ñëwal ci Serigne Narka Badar bu ma ko téyee maanaam boo régalu yàlla yow soxna si man nga koo mérange ba mu jeex takk te dee ndax lépp la ko laaj du ko tay dag la koy jox. waaw mbirum nopp moom wax dëgg yàlla alhamdulilah maa ngi ciy sant yàlla baax. dañuy faral di wax noot day mujj toj ndax loolu da nga koy dëggal wala. waaw loolu am na ndaxte am na ci xeetu xam nga nopp ak not bokkul. d'accord nopp ak not bokkul maanaam nopp maam yaa ngi koy def ki nga xamante ne maam seen diggante da ngaa bëgg maanaam ab sëy am seen diggante wala ngeen séq relation kooki ngay nopp. not maam doomu aadama ji nga koy def mooy ki nga xamante ni da ngaa bëgg a am ci moom dara comme tey jii nii maam nit ki nga xam ne da ngaa bëgg mu lebal ay millions. wala nit ki nga xam ne da nga ko bëgg a not lépp loo ko sant mu def ko. ñaar yooyu bokkut. leen li nekk aw yoon la waaye lu jëm ci mbirum nopp am na ci nopp jo bu ñu la ko liggéeyee bu fekkee da ngaa nopp jigéen gi bu jàppee ëmb de nopp ba day toj bu jàppee ëmb rek day toj. am na ci nopp yoo xam ne si boo ko liggéeyee jigéen. bu fekkente dafa jigéen lu mel ni ab taal comme tey jii nii maam jigéen ñi faral di taal di boyal këriñ saa bu ñu boyalee lu këriñ lu jëm ci mbirum sawara maam gàllaaj gi day toj loolu ab sëriñ da ko war a xam. yaa ngi dégg. lu doy war lay wax. bari na ñoo xamante ni maam dañ naan man de diw nobal na ma waaye la ma nobal jàpp na de waaye daa am la koy toj te sëriñ ba la ñaanal xamul lay defar nob gi la koy yàq ak lu ko du yàq. waaw. am na solo waaye nag maanaam yooyu boo ko xamee di nga mën a xam wan yoon nga mën a jaar ba jàpp doomu aadama bi wan yoon nga mën a jaar ba nit ki boo ko jàppee tey jii amul lenn loo xam ne si mën na ko yàq. am na solo dégg naa yaay borom jaaro bi lan nga ciy def. waaw soxna Bintu. jaaro moom muy jaaro fay rus bi àdduna sépp xame nañ ma ko Serigne Narka Badar borom jaaro bi. jaaro nag dafa nekk loo xam ne dafa yàgg man lool sama kilifa yëkkati ko jox ma ko muy Serigne Mbàkkam Serigne Moussa Ka daan ko liggéeyal fii ci réew mi Sénégal ay kilifa ak bitim réew mi daan leen ko jox loolu yi moo tax ñaan Serigne Narka Badar borom jaaro bi. jaaro nag li ma ci liggéey doomu aadama joo xamante ni maam da ngaa bëgg a barile te dootoo ñàkk ci sa dund wala doomu aadama joo xamante ni fañ ba nga nekk yaa fa gën a ñàkk nga bëgg ak yëkkatiku bëgg a am te dootoo jeexal ñëwal ma liggéey la jaaro fayrus bi nga xamante ni maanaam dama koy liggéey jaaro bi nag bu fekkente ni bi nga xamante ni dafay dox ci am wàllu duniyaa di alalu àddina kooku dafay ànd ak xalwatu ñetti fan lay nekk ñi liggéey ci jaaro bi ci biir xalwatu bi bu fekkente ni jaaro bi nga xamante day dox ci wàllu bayre ak kaaraange ak ubbeeku kooku jëruñu koy xalwatu jëruñu koy riyaada da ngay ñëw toog ñu xam maanaam jël sa tur waaju bu jigéen xam sa bidiw wan waxtu maanaam lay daw ci waxtu woowu ci leen tënk liggéey bi liggéey ci jaaro bi buñ la ci liggéey la bu fekkee da ngaa doon commerçant boo xamante ni maanaam boo demoon siin jënd ay bagage ñëw bagage yi day dëgër ci yow ma jox la jaaro fay rus bi liggéey la ko barke borom taw boo wàcce woon fukki conteneur balaa weer wi jeex mën nga koo jaay ci biir weer wi fukki conteneur laa wax mën ngaa jaay lépp ci biir weer wi ndaxte doomu aadama yi li nga xamante ne mooy ni tàggat ba ni ñëw ci place di jënd te duñ ko tey loolee maam laneen la baatin la du caaxaan xam-xam bu wér la waaye koo xamante ne maam fi ne commerçant boo xam ne dangaa dem ba daanu sa liggéey bépp yàqu nga bëgg a yëkkati ko waat ñëwal ma liggéey la jaaro fayrus bi li ma ciy liggéey bu ma ko ci liggéey ci kàttanu yàlla insha allah rabbi lépp loo xamante ne daf laa rawoon ci wàllu commerce ba nga perte ba wàcc bu ma la ko liggéey ci kàttanu yàlla lépp la rawoon dana tegewaat sa digg loxo bi soxna Bintu. am na solo jaaro bi moom lenn yëmu ni moom waaye nag jaaro bi dafa ànd ak kaaraange ndaxte doomu aadama bu fekkente ni da ngaa ubbeeku te amoo kaaraange maanaam lu la yàqal dina yomb. doomu aadama bu fekkente ni maanaam da ngay nekk ci mbirum commerce bayre bari lool sa liggéey macha allah di dox te amoo kaaraange maanaam loolu la yàqal dina yomb. moo tax ñi tëgg ci kaaraange gi nga xamante ni doomu aadama ju la liggéey bu amul kilifa dëgg day faatu. waaw jaaro bi doomu aadama ju dafa jël saw tur yóbbu la ci sëriñ ngir fay la wala mu jël saw tur maam ngir bëgg a yàq sa commerce wala mu jël saw tur maam ngir bëgg a yàq sa avenir bu amul kilifa dëgg day maanaam day faatu. nit yàlla dëgg moo ko mën a sauver ci loolu. ndaxte maam xam dafa ànd ak yëf ndaxte maam jaaro dafa am sulmaani yu am nuraani yu
leen lu ci nekk lañ ciy liggéey waaye nag maanaam ñu ngi ciy sant yàlla baax a baax a baax. te bi ñu tëjee rek ak actualité bi ci wàllu baatin nu gisee élection yi fan la victoire bi di ñibbi ñu daal di tàggu. waaw maanaam lu jëm ci mbirum élection yi moom maanaam fa ma ca nekkoon ba léegi ci laa nekk. ndaxte man ba ma dalee ñaan ci wàllum politique ba léegi. kenn laa mos di ñaanal. muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. rek ngay ñaanal. képp amul keneen. te maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. fa ma téye woon sama course ba léegi teggiwu ma ko. te fa ma téye woon sama course ba am li ma bëgg bàyyi ma ko te dina am li ma bëgg incha allah rabbi ci kàttanu yàlla. réew mi jàmm am fi. yàlla saa borom woyofal yan bi nga xamante ne moom lañ teg ci kàttanu borom bi. ñi ànd ak ñoom lépp. jërëjëf soxna Bintu. jërëjëf kontaan nañu baal la rek nga tàggoo ak ñuy seetaan. di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké. yàlla saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko te guddal aw fanam ak mbooleem tarixa yi yëpp. barke Cheikhul Khadim jërëjëf. jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax ami chers fidèles internautes yu Buzz SN TV sëñ Nark Badar la ñu dalaloon gis ngeen rek li nga xamante ni rek noonu la développé képp koo xamante ne rek yim fi lim nii maanaam yitteel na la rek da nga koy daal di contacter rek bu ko defee sa aju daal di faju wala leneen lépp loo bëgg daal ci wàllub avancement boo ko contacter rek sa aju daal di faju di leen jox rek dig daje prochainement ak yeneen i invité yu ñu dalal merci beaucoup.